bi Yeesu gisee mbooloo ma nag mu yéeg ca tund wa toog taalibe yi ñëw ci moom mu daldi leen jàngal naan, yéen ñi xam seen ñàkk doole ngir neex yàlla barkeel ngeen, ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji yéen a ko yelloo. yéen ñi nekk ci naqar barkeel ngeen, ndax dees na defal seen xol. yéen ñi lewet barkeel ngeen, ndax dingeen donni àddina si. yéen ñi xiif te mar njub barkeel ngeen, ndax dingeen regg. yéen ñi am yërmande barkeel ngeen, ndax des na leen yërëm. yéen ñi am xol bu sell barkeel ngeen, ndax dingeen gis yàlla. yéen ñi wut jàmm barkeel ngeen, ndax des na leen tudde doomi yàlla. yéen ñi ñu fitnaal ndax seen njub barkeel ngeen, ndaxte nguuru yàlla aji kawe ji yéen a ko yelloo. barkeel ngeen bu ñu leen di saaga, di leen fitnaal, di leen sosal lépp lu bon ngir man. bég leen te bànneexu, ndax seen yool dina réy ci laaxira, ndaxte noonu lañu daan fitnaale yonent yi fi jiitu. yéena di xoromus àddina. bu xorom si sàppee nan lañu koy delloo cafkaam? du jariñati dara lu dul ñu sànni ko ci biti, nit ñi dox ci kawam. yéena di leeru àddina. dëkk bu nekk ci kaw tund du mën a nëbbu, te it duñu taal làmp dëpp ci leget, waaye dañu koy wekk ba muy leeral ñi nekk ci kër gi ñépp. na seen leer leere noonu ci kanamu nit ñi, ngir ñu gis seeni jëf yu rafet te màggal seen baay bi ci kaw. bu leen defe ne ñëw naa ngir dindi yoonu musaa ak waxi yonent yi. ñëwuma ngir dindi leen, waaye ngir ñu am ci man. ndaxte ci dëgg maa ngi leen koy wax, lii feek asamaan si ak suuf si weyul, benn tomb walla benn rëddu araf du wey mukk ci yoonu musaa ba kere yépp di am. ku tebbi nag ba gën a tuuti ci ndigal yii te ngay jàngal nit ñi noonu, des na la tudde ki gën a tuuti ci nguuru yàlla aji kawe ji. waaye ku leen di sàmm di leen digle, des na la tudde ku màgg ci nguuru yàlla aji kawe ji. ndaxte maa ngi leen koy wax, bu seen njubte ëppul njubteek xutbakat ya ak farisiyen ya, du ngeen tàbbi mukk ci nguuru yàlla aji kawe ji. dégg ngeen ni waxoon nañu maam ya ne leen, bul rey nit, ku rey nit yoon dina la dab. waaye man maa ngi leen di wax ne képp ku mere sa mbokk dinañu la àtte. ku wax sa mbokk amoo bopp dinañu la àtte ca kuréelu àttekat ya. ku ko wax alku nga dinañu la àtte ci safara. boo yóbbu nag sa sarax ca berab ba ñuy rendee sarax sa, te nga fàttali ko foofa ne sa mbokk am na lu mu la meree, nanga fa bàyyi sa sarax ca kanamu rendikaay ba, nga jëkk a dem jubboo ak sa mbokk ba noppi dellu joxe sa sarax. gaawal a jubboo ak ki lay yóbbu ngeen layoo ji balaa ngeen a àgg, ngir bañ ki ngay layool jébbal la àttekat ba, kooko jox la alkaati ba, ñu tëj la. ci dëgg maa ngi la koy wax, doo génn foofa mukk te fayuloo dërëm bi ci mujj. te it dégg ngeen ne waxoon nañu, bul njaaloo. waaye man maa ngi leen di wax ne képp ku xool jigéen xedd ko, njaaloo nga ak moom ci sa xel. bu la sa bëtu ndeyjoor bëggee yóbbe bàkkaar, luqi ko, sànni ko fu sori. ndaxte ñàkk benn ci say cër moo gën ci yow ñu sànni sa yaram wépp ci safara. bu la sa loxool ndeyjoor bëggee yóbbe bàkkaar, dagg ko, sànni ko fu sori. ndaxte ñàkk benn ci say cër moo gën ci yow ñu sànni sa yaram wépp ci safara. waxoon nañu ne ku fase sa jabar nga bindal ko kayitu pase. waaye man maa ngi leen di wax ne ku fase sa jabar te du ci njaaloo, yaa koy tegtal yoonu njaaloo. te it ku takk jigéen ju ñu fase, njaaloo nga. dégg ngeen itam ne waxoon nañu maam ya ne leen, bul weddi sa ngiñ, waaye li nga giñ def ko ngir borom bi. waaye man maa ngi leen di wax ni, bu leen giñ dara, bu mu doon ci asamaan, ndaxte moo di jalu buur yàlla. bu mu doon ci àddina, ndax moo di tegukaayu tànkam. bu mu doon it ci Yerusalem, ndax moo di dëkku buur bu mag bi. bul giñ it ci sa bopp, ndaxte mënuloo weexal mbaa ñuulal benn ci say karaw. sa waaw na nekk waaw, sa déedéet na nekk déedéet. loo ci teg ci iblis la jóge. tey dégg ngeen ne waxoon nañu, bët a koy fay, bëñ a koy fay. waaye man maa ngi leen di wax ne bu leen bañ ku leen def lu bon, waaye ku la pes ci sa loxo ndeyjoor jox ko ba ca des. ku la bëgg a kalaame
ngir jël sa turki nga boole ci it sa mbubb mu mag. ku la ga nga yenul ko doxu 1 kilomètre, àndal ak moom ñaar, mayel ku lay ñaan te bul jox gannaaw ku lay leb. dégg ngeen ne waxoon nañu soppal sa moroom te sib sa bañaale. waaye man maa ngi leen di wax ne sopp leen seeni bañaale te ñaanal ñi leen di fitnaal, ngir wone ne yéenay doomi seen baay bi nekk ci kaw, ndaxte mu ngi fenkal jantam ci kaw ñu bon ñi ak ñu baax ñi, te muy tawal ñi jub ak ñi jubadi. su ngeen soppee ñi leen sopp, ban yool ngeen am? xanaa juutikat yi duñu def noonu it? su ngeen nuyoo seeni mbokk rekk, lu ngeen def lu doy waar? xanaa ñi xamul yàlla duñu def noonu it? na ngeen mat nag ni seen baay bi ci kaw mate. wattu leen a def seeni jëf yu jub ci kanamu nit ñi muy ngistal, lu ko mooy du ngeen am yool ci seen baay bi nekk ci kaw. booy sàkk sarax nag bul yeble ci sa kanam ñu yéene la, moom la naafeq yi di def ca jàngu ya ak ca mbedd ya, ngir nit ñi màggal leen. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. waaye booy sàkk sarax, bu sa loxoob càmmoñ xam li sa loxool ndijoor di def, ngir sa sarax nekk kumpa. noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. bu ngeen di ñaan bu leen mel ni naafeq yi, ñoom ñi bëgg di ñaan taxaw ca jàngu ya ak fa mbedd yay daje, ngir nit ñi gis leen. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. yow nag booy ñaan, duggal ci sa néeg, tëj bunt bi, te nga ñaan sa baay bi bët mënta gis. noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. te it bu ngeen di ñaan, bu leen baril wax yu amul njariñ, mel ni ñi xamul yàlla. ñoom defe nañu ne yàlla dina leen nangul ndax seen wax ju bari. bu leen niroog ñoom, ndaxte seen baay xam na seeni soxla laata ngeen ko koy wax. yéen nag nii ngeen war a ñaane: sunu baay bi nekk ci kaw, na sa tur sell, na sa nguur ñëw, na sa coobare am ci suuf mel ni ci kaw. may nu tey li nu war a dunde, te baal nu sunuy tooñ ni nu baale ñi ñu tooñ. bu ñu teg ci yoonu nattu, waaye nga musal nu ci lu bon, ndaxte yow yaa yelloo nguur gi ak kàttan gi ak màggaay gi ba faw. amiin. su ngeen baalee ñi leen tooñ, seen baay bi ci kaw dina leen baal seeni tooñ yéen itam. waaye su ngeen baalul ñi leen tooñ, seen baay it du leen baal seeni tooñ. su ngeen di woor, bu leen mel ni naafeq yi, ñoom ñi yoggoorlu di ñaawal seeni kanam, ngir seen koor feeñu nit ñi. ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. yow nag booy woor, xeeñalal sa bopp te nga sëlmu, ngir sa koor bañ a feeñu nit ñi, waaye mu feeñu sa baay bi bët mënta gis. noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo. bu leen dajale alal ci àddina, fu ko max ak xomaag di yàqe ak fu sàcc di dugg jot ko. waaye dajale leen alal ci laaxira, fu ko max ak xomaag dul yàqe ak fu sàcc dul dugg jot ko. ndaxte fu sa alal nekk, fala sa xol nekk itam. bët mooy làmpu yaram. bu sa bët wëree, kon sa yaram wépp leer. waaye bu sa bët woppee, kon sa yaram wépp lëndëm. leer gi nekk ci yow bu nekkee lëndëm, naka la lëndëm googu di këruuse? kenn mënula jaamoondoo ñaari sang. faw nga bañ kii bëgg ki ci des, walla nga jàpp ci kenn ki xeeb ki ci des. mënuleena boole jaamu yàlla ak jaamu alal. loolu moo tax maa ngi leen koy wax, bu leen seen bakkan jaaxal ci lu ngeen war a lekk,
walla lu ngeen war a naan. bu leen jaaxle it ngir seen yaram ci lu ngeen war a sol. xanaa bakkan gënul lekk te yaram gënul koddaay. seet leen picc asamaan, duñu ji, duñu góob, duñu denc ci sàq, teewul seen baay bi ci kaw moo leen di dundal. ndax ëpp leen maanaa picc yi ci lu bari? ana kan ci yéen ci kaw njaaxleem moo mën a yokk waxtu ci àppam? te lu tax ngeen di jaaxle ngir koddaay? seet leen bu baax ni tóortóoru ñax mi di saxe ci tool yi. duñu liggéey, duñu ëcc. waaye maa ngi leen di wax ne Suleymaan sax ci ndamam soluwul woon ni benn ci ñoom. yéen ñi néew ngëm, bu Yàlla woddee nii ñaxum tool yi mi sax tey te bu subaa ñu def ko ci taal bi, ndax du leen gën a wodd? bu leen jaaxle nag di wax ne lu nu war a lekk, lu nu war a naan, walla lu nu war a sol, ndaxte loolu lépp ñi xamul Yàlla ñoo koy wut. te seen baay bi nekk ci kaw xam na ni am ngeen soxla ci loolu lépp. waaye jëkk leen a wut nguuram ak njubteem, te loolu lépp dina leen ko ci dollil. bu leen jaaxle nag ngir ëllëg, ndaxte ëllëg dina toppatoo boppam. bés bu nekk coonoom doy na ko. bu leen àtte seeni moroom ak ñaaw njort ngir bañ ñu àtte leen yéen itam, ndaxte des na leen àtte ak ni ngeen di àttee. nattal leen ak li ngeen di nattale. lu tax ngay xool ñax gi ci sa bëtu mbokk te gisuloo gànj gi ci sa bët yow? walla nan ngay waxe sa mbokk, may ma dindi la ñax gi ci sa bët, fekk gànja ngi ci sa bët yow? naafeq, jëkkale dindi gànj gi ci sa bët, te noonu dinga mën a gis bu leer ngir dindi ñax gi ci sa bëtu mbokk. bu leen jox lu sell xaj yi, mbaa sànni seeni per ci kanamu mbaam xuux yi, ngir bañ ñu dëggaate ko te wëlbati ko xotti leen. ñaan leen, ñu may leen; seet leen, te dingeen gis; fëgg leen, ñu ubbil leen. ndaxte képp kuy ñaan dinga am, kuy seet dinga gis, kuy fëgg ñu ubbil la. kan ci yéen bu la sa doom ñaanee mburu nga jox ko doj? walla mu ñaan la jën nga jox ko jaan? ndegam yéen ñi bon yéen a mën a jox seeni gune lu baax, asamaan seen baay bi nekk ci kaw dina jox lu baax ñi ko koy ñaan. kon nag lépp lu ngeen bëgg nit ñi defal leen ko, yéen itam na ngeen leen ko defal, ndaxte loolu moo ëmb yoonu Musaa ak waxi yonent yi. jaar leen ci bunt bu xat bi, ndaxte bunt bi ak yoon wi jëm sànku yaatu nañu, te ñi ciy jaar bari, waaye buntu dund gu wóor xat na, te yoon wi jëm kaw sew na, te ñi ko gis bariwul. moytu leen ñi mbubboo turu yonent, dañuy ñëw ci yéen yor melow xar, waaye ci biir ay bukk yu soxor lañu. dingeen leen xàmmee ci seeni jëf. ndax des na witee resen ci dédd walla figg ci xaaxaam? noonu garab gu baax gu nekk dina meññ doom yu neex, waaye garab gu bon dina meññ doom yu bon. garab gu baax mënula meññ doom yu bon, naka itam garab gu bon mënula meññ doom yu neex. garab gu nekk gu dul meññ doom yu neex des na ko gor, sànni ko ca safara sa. ci seeni jëf nag ngeen leen di xàmmee. du képp ku may wax borom bi, borom bi, mooy dugg ca nguuru Yàlla aji kawe ji. ka cay dugg mooy kiy def sama coobareek Baay bi nekk ci kaw. bu bés baa ñu bari dinañu ma wax borom bi, borom bi, ndax du ci saw tur lanu daa waxe ci kàddug Yàlla, ndax du ci saw tur lanu daa dàqe ay rab, ndax du ci saw tur lanu daa defe ay kéemaan yu bari. ci kaw loolu dinaa leen wax dëgg ne leen, musuma leen a xam, sori leen ma, yéen ñiy def bàkkaar. képp ku dégg nag lii ma leen wax te di ko jëfe, dinga mel ni nit ku am xel ku tabax këram samp ko ciw doj. ba mu noppee taw bi daldi soob, wal mi ñëw, ngelaw li jóg, ñu dal ci kaw kër ga, waaye màbbul ndaxte mu ngi jàpp ca doj wa.
waaye képp ku dégg lii ma leen wax te jëfewuloo ko dinga mel ni nit ku ñàkk xel ku tabax këram ci ganus bi. ba mu noppee taw bi daldi soob wal mi ñëw ngelaw li jóg ñu dal ci kaw kër ga mu màbb ba ne tasar. bi Yeesu waxee loolu ba noppi mbooloo ma daldi waaru ca njàngaleem ndaxte jàngal na leen ak sañ-sañ bu seeni xutbakat amul.